Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo yéen a nga ca fukki fan ak juróomi ñu ubbi woon campagne bi ci Sénégal jeex na tàgg ni ko démb ëllëg ci dimanche gi ci la askanu Sénégal gépp di tànn seen maire bés bu la journée léegi nag kàddu gu mujj gi askan wee ko yore ndax ëllëg ci dimanche gi la ñuy dem ci mbañ gàcce yi tànn seen maire ma la ko wax de yéegle kaay groupe immédiat bi ne en tout cas enjeu yi ci bésu wat gi ni ki ëllëg foo ko def rek weesu na ko kàddu yi yëpp ci réew mi ngir sàkku jàmm ci élection yi tamit ma ngay mel ne tulleeg male ci réew mi ginnaaw fi ne giroon jabaajo nga ci réew mi ak jax-jaxe ci Sénégal kuréel yu bëri nga jóg ci Sénégal seen bëgg-bëgg mooy élection yi am ci dal ak ci jàmm ñu woote dox jàll ci leneen yéegle kaay groupe immédiat bi ne li waral nag élection yi doy waar mooy élection locale yi ay njeexintal yu rëy la am ci élection législative yi ak élection présidentielle yu jàpp atum 2024 liy kon jene campagne bi kay léegi ndar képp ko ni ko démb jumtukaay yëpp ngir élection yi amee ci anam gu mucc ayib yóbbu nañ ko ci mboolem diwaan ci Sénégal réglage yëpp matana léegi nag askan wi ci des ni ko ëllëg ñu tànn seen maire laas ni ëllëg ci dimanche gi mooy bésub dëgg jëm ci élection locale yi ginnaaw candidat yi nga xam ne samp seen ndënd jëm ci élection yi ci réewum Sénégal war nga këpp yéeglekaay bi ne juróom-ñaari candidat nag ñoo samp seen ndënd ci Ndakaaru capitale bu Sénégal kenn ci ñoom fasanul may sa morom lenn seen bëgg-bëgg mooy toog ci boppu mairie bu Ndakaaru Le Soleil ak Libération ne ñetti junni ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeenti liste ñoo samp ci Sénégal di jongante ci lu toll ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaari commune ak 45 départements 6 613 962 électeurs ñoom ci Sénégal nag ñu xaajale leen di toll ci fukk ak juróomi junni ak juróom benn téeméer ak juróom benn bureau de vote ci Sénégal war nga këpp l'info ne ëllëg ci dimanche gi lépp dina leer waaye na nga yëg nga ñàkk yëg Ndakaaru capitale bu Sénégal moo tere na l'opposition bu Sénégal ak ñi ànd ak njiitu réew mi Macky Sall yéeg lekkaay bi ne ñaari wàll yëpp na seen bakkan lañ ci teg ndax kenn ci ñoom bëggul Ndakaaru capitale bu Sénégal rëcc la yéeg lekkaay bi ne xëccoo bi kay yemul rek ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ndax ca Kolda ca Louga ca Ziguinchor ca Ndar Géej ca Kaolack ca Fatick ba ci Bignona xëccoo bi kay fépp na ci réew mi foog soobil ne démb nag élection locale yi ndar képp gi daal seddul ndaxte demal ca Koungheul démb nag gars yi Mayacine Mari ak Alioune Badara li ñoo doon reyante am nañu bëri ñoo xam ne am na ciy gaañu-gaañu te li gën a doy waar ci mbiri këru Fanta Sall député bi gars yi ko songu attaque dëgg nag lañ ko def Vox Populi yamu ca ndaxte nee na ci Ndakaaru capitale bu Sénégal démb itam ci Dakar Plateau gars yi Alioune Ndoye gars yu Abdou Khadir Gueye ñoo doon reyante ba ñu bëri am ci gaañu-gaañu tar wala li tamit mbaa jàmm la yéeglekaay bi ne waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoom nee nañu am nañu ndam ba noppi ci élection yi ba noppi Dakar fu l'opposition bu Sénégal Barthélémy Dias ibnu Jean-Paul Dias ni votel Benno Bokk Yaakaar nag ci réew mi mooy xalal yoon njiitu réew mi Macky Sall ngir mu am ñetteelu mandat ci bopp réew Sénégal Sud Quotidien élection yi daal lañ ko wax te dee ndax tànk jër la def ci mboole mu diwaan ci Sénégal léegi nag askanu Sénégal ñoo yor seen cëgal guy ñooy leeral ak atte ginnaaw mbër yëpp samp seen nën ci géew gi les éco ma nga ca Kër Massar ak lakk go woon ca kërub responsable Benno Bokk Yaakaar bi Jeene ba Njaay mi ci tudd turam yëglekaay bi ne waxtu yi ñu ngi koy wër gu metti ndax gendarmerie des na koy tëgi kët les éco ni ndaw si di Jeene ba Njaay démb ba léegi kenn gisu ko te téléphone am dafa fay def nañu nag avec de recherche ndax gendarmerie mu ngi koy seet source ne ginnaaw élection locale nag xam le ni daal réewum Sénégal daal neexul ginnaaw njëgu dund gi yokku ba jéggi dayoo luyaas bi seer ba jéggi dayoo doon coono ci askanu Sénégal gépp yëglekaay bi ne loolee lépp nag rax ci dolli ñàkkum xëy mi takkarnaas yi ci réew mi mel ni tulleeg màlle laas nii njàng meeg njàngale mi nekk ci suux dëgg nag la jëm ci réew mi ndax waa CUSEMS ak waa CMT nee nañu ci seen juróom-benneelu plan d'action lañu jëm ginnaaw seen bëgg-bëgg ba léegi France daal di xëdd ndaxte amagul saafara libération ne benn mafia drogue dëgg nag moo daanu diggante Tamba ak Ndakaaru te douane bu Sénégal moo fa jaar ak waa sûreté urbaine ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb yëglekaay bi jox kàddu gi Ibou Diouf directeur technique Rock Énergie mu ne jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé moom Modou Lo ma ngay xaar ak a taxaw temb di xaar Ama Baldé Ibou Diouf ne jàkkaarloo Modou Lo Ama Baldé nag daa sut lees waa Pikine ndax combat bi da leen dépassé moom Ibou Diouf yamu ca ndaxte nee na victoire Modou Lo ci kaw Ama Baldé amul fenn fu mu koy yóbbu ñu dem ci bés bi le jour yëglekaay bi ne benn yelwaankat ak benn jaaykatu masque ñoroon rak déema ca Fann Résidence amu ci kenn ku ñàkk bakkanam waaye deret gu bëri déema tuuru na fa yëglekaay groupe immédiat bi ne muy yelwaankat bi ak jaaykatu masque bi ñoom ñaari ñëpp la ñu defere ni ko démb bés bi le jour yamu ca ndaxte nee na benn étudiant bu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ñu fekk ci place Soumbédioune muy tox yamba mais da ngay seet loolu rek gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo
sant nan Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal